xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees ñu daal di wax ci luubal bu doy waar bi nga xam ne nag ka fi nekkoon jiitu réew doon na ko amal mu di Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di Clédor Sène nekk itam koo xam ne ku ñu xam la lool ci réew mi di réewum Sénégal moo daal di fésal ne gis na ci compte relevé bancaire boo xam ne nag moo di HSBC lu toll ci 1 milliard de dollars yoo xam ne nag ka fi nekkoon jiitu réew di Macky Sall moo ko daal di moom loolee nag di war a toll ci 600 milliards yoo xam ne nag yu topp la kile di Macky Sall daal di koy moom loolee nag di firndeel ba tey kàddu ya nga xam ne nag premier ministre bu Sénégal tuddoon na ko fi mu di gis nañu ci ab compte lu toll ci 1000 milliards kon nag yooyu les kàddu nga xam ne nag Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ñenn ñi doon ko weddi ñi nga xam ne nag ñoo fétti woon ci opposition bi doon weddi yooyu les kàddu nag bu ñu gisee lii nag danañu war a xam ne nag ña fi nekkoon li luubal nan lu ëpp li nga xam ne nag kii di Macky Sall def na ko ci compte bancaire bile di HSBC bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di Clédor Sène waxoon na ko fi waaye itam boobu lépp relevé bancaire daal dinay génn moom ngeen jàkkaarloo nii kon nag waxi Ousmane Sonko jooju leen neexute weddi mu di gis nañu ci ab compte lu toll ci 1000 milliards yoo xam ne nag nitu ko daal di luubal denc ko ci comptam ci jamono boo xam ne nag Sénégalais yi ñu ngi dund ay jafe-jafe waaye itam Sénégal Macky Sall dem bàyyi ko ku bor bu rëy waaye itam bor boo xam ne nag kenn xamul nan dañu war a mën a def ba fay ko lu toll ci 24 000 milliards yoo xam ne nag ka fi nekkoon jiitu réew lépp na ko fi loole nag di nekk ay jafe-jafe yoo xam ne nag war nañu ko daal di lijjanti ci jamono boobay nag moom Macky Sall am na ci compte boo xam ne mi ngi am ci 1 milliard de dollars buñ ko calculer ci CFA muy toll ci li nga xam ne nag moom moo di 600 milliards yu tegal ci sunuy koppar fii ci réew mo Sénégal kon nag yi lay ñaawteef ma ngay wéy di feeñ ya nga xam ne nag ka fi nekkoon jiitu réew moo ko defoon man nag jàpp naa ni am na yeneen yoo xam ne nag des na yoo xam ne génnagul wala sax gouvernement bi waxul yépp yi nga xam ne nag ña fi nekkoon jot nañu ko lubal ci alalu réew mi lee